sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke ci xilaaf ak sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke itam nag la génnee àdduna sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke nag mi ko taxawu sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke itam nag moo ko jox ndigal sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke itam nag moo wax ne sëriñ Mbay Njaay cëll mii daal talaata gi mu génn àdduna nag ñu indi ko nag ci dëkk bii nag di Daarul Muxti nañ ko yóbbu nag sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke mu fanaan fa ñëpp itam nag la jaxasooloon rawatina nag sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke loolu moo waral nag sëriñ Mbay Njaay cëll nag bi mu génnee àdduna nag ci atum 1979 ñu fanaanal ko nag kër sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke mook sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke moom itam nag séq nañ ab liggéey sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke itam nag daana ko liggéeyloo dëkk bii mu amoon nag di Daaru Raxmaan itam santoon na fa nag sëriñ Mbay Njaay nag ab liggéey mu liggéey ko nag ngir jëmmi maam Ceerno Ibrahima Faati ku jaxasoo woon nag sëriñ Ousmane Mbàkke Noreyni la sëriñ Ousmane Mbàkke Noreyni itam nag daana dem nag ci dëkk boobu nag di cëll bari woon fa nag ay tànk lool ba am na daqaar goo xam ne nii daal soo masaa nag di dugg nag ci dëkk boobu nag di cëll fa la nekkoon daqaar googu itam nag demoon nañ ba di ko wooyee nag sëriñ Ousmane daa wax nag daqaar gu nag sëriñ Ousmane Mbàkke gi ku jaxasoo woon nag sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke la ibnu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bi mu génnee àdduna nag sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke nag moo ko jullee sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke itam nag daana def suy dem nag Mérina dëkkum maamam dana jaar nag ci dëkk boobu nag di cëll gane gi nag sëriñ Mbay Njaay wala mu jaar fa nag nuyu sëriñ Mbay Njaay sëriñ Abdul Xuddus itam nag daana wax ne sëriñ Mbay Njaay nag fonkoon nag la njabootu nag maamam di sëriñ Mérina Sil ba sëriñ Baaba Njaay moomu nijaayu sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke nag la ko tuddee noonu itam nag ni la jaxasoo woon nag sëriñ Miqdaat Mbàkke ndax boobu